président demul woon jaale ci. ah déet bàyyi li ngay wax Cheikh na. waaw lu tax nga wax loolu. da doon politique. politique. ma neexee wax ko. demul woon jaale. waaw ci kuy xool ci côté politique. mën nga ko wax. lu tax nga wax loolu. ndax su fekkee jaale ji rek. yaakaar naa ne dem jaale ji ab sëriñ toog fa def ji njaal mi 2 heures de temps def ak sa waa coalition di leen recevoir 4 heures de temps. bu ñu doon natt dañuy wax ne coalition bi moo la fa indi. 2 heures de temps def ci njaal mi yëpp ëpp 2 heures de temps. waaw te defaat na fa yeneen 4 heures de temps yoo xam ne moom waa coalition bi la doon dalal. coalition bi moom xanaa jaalewu leen woon. léegi boo jëloon temps bi mu def ci politique ci Touba ak temps bi mu def ci njaal mi da ngay gis ne kon politique bi la gënoon a saxal sax. ci njaal mi kon boo neexee woon ne jaar yóbbu ko fa. parce que sëñ Daam Atta. waaw mooy magi sëñ Cheikh mii. waaw sëñ Ibrahima Mbacke ko jur sëñ Ibrahima sëñ Touba ko jur. waaw te moom fii rek mag sëñ Cheikh Saliou. defe naa ne ba léegi nii yëguma fa ko président jaalee ci. sëñ Ahmadou Makhtar xalifa Daaru Khoudoss moo féete ak mag sëñ Cheikh mii. te it sëñ Moudou Moustapha ko jur sëñ Moudou Moustapha sëñ Touba ko jur. mook sëñ Cheikh ñoo tolloo rang ci yoonu Mouride. tam féete sëñ Cheikh mag ba léegi it yëgaguma fu président demee jaale ko. kon donc tey bu demee ci sëñ Cheikh di ko jaale ji ak surtout jour bi mu dem muy jour congrès. damay gis ne man maanaam contexte politique bi rek la doon marqué boppam moo tax mu def njaal moom. loolu moom mën naa ko wax dëgg yàlla noonu la demee. mën naa ko gisee noonu man. voilà léegi. waaw erreur maanaam ci côté politique dafa am ay erreur. parce que wax nga ko ne man demuma Cheikh Thioro demut. waaw Birame Diouf demut maanaam bi muy opposé wu. yéen ñi daan dem nga gis. waaw bi muy opposé wu daan ànd ak Sonko. di ñëw Touba di ñu fa fekk. waaw ñi ko daan dar. di ko dugal fii génne fii waroo wax ak kii ngay waxal nii ngay nuyoo ba tukki ba mat ñu dem moom ak Ousmane Sonko. maanaam ñun ñëpp bi yoon teewuñu maanaam jamaay da leen a dàq ci yëf yi. ñoom ñëwatuñ Touba daal di ko gunge. waaw premier problème mooy gis nga li ma la suy ñeel. wóor na ma ne man bu doon Cheikh Thioro fa nekk mënoo dugg Touba jaale kii te njaal ma matut ci kër yi nga war a dugg yëpp. ndax Daaru Xudoos du kër gu ndaw. waaw kon ak kër sëñ Ibrahima du kër gu ndaw soo fa demul jaale ji leen dem ñu gis la nga dem fee jaale ji loolu ci président de la république baaxul. waaye moom xamu ko ak ñu gan ñam indi ñu bees ña xamuñu mbir mi demee kon déjà benn fët a ngi noonu. waaw ñaareelu erreur mooy saa njóogu ñun niti sympathie sax. suñ demee jaale ji nit dañuy wax ko jaale ji du jàdd fenn. waaw yow nga jaale nit toog ca biir dëkk ba dajale sa waa coalition recevoir fa ñëpp di wax ak ñoom waxi politique vraiment bu doon Cheikh Thioro nga fa. da ko naan président lii boo ko defee waa dëkk bi dal sa kaw. bàyyil ba beneen yoon. nga ñëw fi bu ko defee ñu mën a def li nga def nii waaye soo fi toogee di politique. ña nga doon jaale ji sax danañ laaj ba xam ñun nga doon jaale si wala da nga doon politique si. muy deuxième faute. ok troisième faute nag loolu moom faute staff bi ko wër la parce que moom moo jël risque dàq ay nit ñi ko wëroon. donc kon staff bi ko wër ñoom ñoo def faute yooyu. beneen faute bi ma gis nag moom président ci boppam. moo ko def. moom waaw ban faute. mooy ni mu waxee ak sëñ bi. nan la waxee. waaw président dafa waxee ak sëñ bi noo xam ne. maanaam wax ji boo ko laajee citoyen yi nii te iseen naa ko sax laaj nit ñi lu ngeen yaakaar ne loolu la président jublu ci lii mu doon wax dañ naan kon xam naa problème am ak Sonko lay wax. parce que bu fekkee da ngaa ñëw ne sëñ bi ñi ngi jokkoo. waaw fan yii yëpp ci xew-xew yi xew. li nga ma ci digal. def naa ko. dèjà muy benn muy jokkoo ak sëñ bi. loolu la waaw jokkoo ak sëñ bi digal def naa. waaw jokkoo ak sëñ bi rek. wane ne man dañ doon jokkoo téléphone. ñu ngi jokkoo fan yii loolu mosuma gis président bu waxee ak noonu premier président xalif général des mourides. parce que canal bi ngeen di aw bay wax. soxlawul muy génn. déedéet. comprendre nga. deuxièmement mooy effectivement yi fi am bi ci gën a marqué nit ñi nga xam ne boo nee xew-xew yi rek. waaw foofu la nit ñi jëm mooy dàq Sonko fal al amin loo soo nee sëñ bi li nga ma digaloon yëpp def naa ko day mel ne dalaa dàqaloo Sonko fal loolu al amin loo. waaw loolu de. voilà te loolu nag président. man xam naa ko moo ko ci jublu. moo ko ci. moo ko ci jublu. moo jublu wax loolu. moo ko ci jublu jéem a jaxase bopp nit ñi. su doon sañ naa ko damay wax dafa def manipulation maanaam dafa bëgg maanaam li ñuy wax falsifier histoire comme ni mu ko tàmmee rek. nga xam ne boo nee kaso ba bi ñuy pacte bi da lay falsifier ne nii la demee woon prison au palais mooy filmam boobu mu falsifier ko. noonu parce que histoire bi demeewul noonu parce que nun for naa ci dara man xam naa ne. maanaam naam jokkoo bi am na. moom ak sëñ bi jokkoo nañ ci loo xam ne dafa concerné réew mi. waaye luy defar luy woote jàmm luy tax ñi taxalikoo mën a ànd loolu dong la sëñ bi wax ma ndax sëñ Muntaxa moom. waaw waxuma doon jëm doon sëñ Tuubaa nga xam ne doon sëñ Tuubaa moom defar doo nga mën a def mënoo def leneen. waaye jëmmi sëñ Muntaxa laata xilaafaak yi yëpp maanaam nit ku ko dàq maslaa dàq koo defar gën koo fonk bokk ak kóllëre amul. waaw kon mënut a doon dem ba doon lim doon tey ñaari nit teqali ko mu mel ne dañ ci taa bëgg a dugal mu doon ci dara loolu du sëñ Muntaxa li am mooy man li ma for nag te jàpp naa ne dëgg la mooy jomaay moom bi ko sëñ bi woo waaw dàquk Sonko am na ba noppi faluk al amin loo am na ba noppi loolu nag masxuliya ma leeral ko pour nit ñëpp xam balaa parce que histoire ëllëg a tax dinaa ci ñëw lu tax histoire ëllëg maanaam dàq nañ Sonko ba noppi ba fal al amin loo maanaam def na li mu bëgg a def lépp Sonko bu ngeen ko dégloo nee na man bi ma demee woote dara sottiwut ma toog président nanguwumaa woo nanguwuma ko woo ñu toog am ñu ma kilifa woo ma ne ma
su la woowee na nga ko wuy ci. waaw ma ne ko awma ci problème. kilifa googee kan la. li tax Diomaye nangu wul woon a woo Sonko jékki-jékki woolu ko. waaw kan moo ko sant. bu amee lenn lu ci sëñ bi def jàpp naa ne lii képp la. ci loolu la. képp. ok te it maa ngi doog a gis koo xam ne nee na taalibe la wala doom la. waaw ñi sant la dara. nga def ko ba noppi ñëwaat ci ki la ko santoon di gërëm sa bopp yow. lan ma waxoon lépp def naa ko na nga ko waxee woon loolu kay yow jëru ko sëñ bi générosité am ëpp na mu digal la nga def ko ba noppi ñëw mu ne ci yàlla mel na lu wax dara xew dana la la jërëjëf ndax li ma la digaloon yëpp defal nga ma ko waaw waaye boo ñëwee naan ko léegi affaire bi def naa ko kon daanaka maanaam jërëjëfe Diomaye rek moo ci desoon maa ngi sant Diomaye di ko loolu du noonu boo dee xooli Ousmane Sonko li ñuy wax ba agsi ci li mu seq ak sëñ bi dane am kilifa yu ma sant rek ne ma demal wuy ji waaw dem na Touba wax ak sëñ bi te déggoo mu ne ko yaa ma woo yaa ma digal waaw dégg nga mais Bassirou Diomaye lan moo tax mu naan sëñ bi mel na lu koy dugalaale ci effectivement yi fi jaar ne ko xew-xew yi fi jaar nii déggante nañ lu yàggut kon day mel ne da koy préciser ba léegi loolu noonu mu def sëñ bi tax ma ne xam na ko mooy xam naa benn conseil boo xam ne bu ma ko tuddoon fii ñëpp xam ko dàq na ko da ko dàq lu mu ko dàqee mooy kooka daa dem ci màggal waaw waxee fa noo xam ne bi ko président dégloo dañu kii ni muy waxee daf may xaw a taqal ci histoire ñaari sëriñ la mu am nu ca conseil ba waxee rek di defar rek moom mu ne ni mu waxee dégg naa ci ne moom dafa maa bëgg a taqal ci mbir bi kon dama koy dàq pourtant noonu la dàqee conseil kon président xam na ne nga doon kilifa nit ñëw di am lu xew ñu la cay wax di la ca orienté di la ca dugal baaxut kenn waru koo def nit ndax dàq na ci nit ku ma xam ku ñëpp xam donc ministre am bu ko defoon tey dara xew ñu naa yéege ko wàcc nga ne président daal maa ngi jokkoo ak yow ordre yi nga ma joxoon yëpp exécuté naa ko kon yaa jeex na te président xam na yow lii maanaam ni nga ko li nga ci bëgg a waxee li nga ci bëgg a déggoo nit ñi demeewul noonu boo koy def président mu lay dàq kon loolu du ko waru koo def sëñ léegi nag li mu ci jublu mooy xam nga Diomaye dafa dàq Sonko bi mu dàqee Sonko natt na nag dàq Sonko moom yomb na waaye noo koy joxee sénégalais yi mooy problème bi parce que sénégalais yi kat boo leen ko joxee danañ ne damaa war Sonko su ma ko waree dafa am añ bu sénégalais yi di añal képp ku war añ bi ci gën a néew rek mooy añu politique Macky Sall ku xam Macky Sall rek Abdoulaye Wade tax moo ko def agent moo ko def directeur moo ko def ministre moo ko def directeur u campagne def ko président assemblée pourtant bi mu ko defee directeur u campagne Macky Sall campagnal Abdoulaye Wade bay bëgg a dee ñëw rek Abdoulaye Wade dàq nit ñi dañ ne Abdoulaye Wade war na Macky mer mooma lañ topp di ko topp ba dàq ba jëlee fi Abdoulaye Wade teg fi Macky Diomaye gis na ko ci politique rek Idrissa Seck da ko Macky Abdoulaye Wade dàqee pourtant Abdoulaye Wade Moustapha Niasse la ñu ko dàq kenn merlewu ko mu dàq Mame Madior Boye kenn merlewu ko mais bi mu dàqee Idrissa Seck dañ ne ak li Idrissa Seck daj ci Abdoulaye Wade ba mu falu mu dàq ko da koo war bu dul woon ak Idrissa njuum gum juum ci politique mooy maanaam Wade benn mandat lay am te Idrissa Seck koy wut Diomaye xam na loolu léegi nag ak nag Blaise Compaoré nga xam ne moo gën a siiw sax Thomas Sankara ci Afrique lan moo ko may mooy warkat la Diomaye xam na ne bu defee Sonko lii mu ko def te sénégalais jot ci doomam sax xëy na mi ngi jàng waaye dana am sët moom mu dem ca école ba toog ñu jàngale histoire u Diomaye kenn mënta tee fi mu ne nii ñu ngi jàngale histoire ni Senghor defoon ba jot nguur na mu ko yore woon ak na mu ko ñàkke addina du yàgg ba nit ñi moom danañ dem ci école bi sa sët toog ci école ba ñu def école bi ne Diomaye kat nii la jote nguur nu mu ko jote ñu ne Sonko ko joxañ Pastef fa ko campagnal moo ko Sonko bokk bis bu ñu génn kaso ànd génn bi ñuy wër di campagne dañ ne Sonko yi Diomaye ñu ne fuñ mujjee ñu ne Diomaye daal dàq Sonko jënde ko ay jàmbur loolu noonu Diomaye attan nit ñi loolu denc ko seen bopp attanut ay sëram toog di ko jàng ci école bi lu mu njëkkee def mooy Sonko kaay ba mu ñëw mu ne ko léegi dàq naa la mu ne waaw mu ne waaye waxal yaa ma ko sant Sonko ne ko déedéet sant ma la ko dañ ko jox yaa ma dàq yaa ko jël sa décision assumé léegi nag moom maanaam loolu mu yenoon Sonko lank ne yenu ko maanaam sëñ bu mu ko yan lay wër sëñ bu mu ko yan lay wër sëñ bu ko moytuwul nag mu yan la parce que day bëgg bu ñu demaatee wóor na yàlla sëñ bu ko moytuwul yan la ko ndax fii ne bu ñu demaatoon bu ma demoon Thiel nit ñi la Thiel fii 30 ans danañ ne waaw Diomaye dàq na Sonko waaye moom influence marabu yi la woon marabu yi ko demoon na sax Touba naan sëñ bi li nga ma digaloon kon donc loolu noonu loolu lay wër moom histoire nu mu mën a def ba histoire bañ a dal ci kawam waaye nag Diomaye yaa jël kenn mënu influencé wu la sëñ bi digalu ko yaa mat président yaa mat buur yaa ko man yaa ko sañ yaa ko def mënoo fexe ba histoire du téye loolu di ko nettali d'accord waaw man fii laa ciy yam macha allah jërëjëf Cheikh Bara defe naa ni Pastef ndaw ñi yàgg nañoo def 72 heures waaye dafa mel ni Pastef ñoom it def nañ 72 heures muy bi gars yi daje ak congrès ba ak la nga xamante ni bi mooy le 7 ba na nga xamante ni bi noonu la demee maanaam daal le 5 le 6 le 7 mu nekk 72 heures yoo xamante ni bi Pastef téye na ko réew mi congrès ba sax gis nañ la fa nga ne lay nga kaw a kaw Cheikh Bara tëbati nga Bara tëbati na léegi nag 72 heures yooyu lañ bëgg nga jàngatal ñu ko joxe ci say xalaat ci yëf waaw 72 heures yi nag fi ne nii politique nag
mi ngi doog a neex. ndax dañoo def semaine bee. waaw ñu monté gouvernement bu bees indi xaru kanam ministre yu bees. jëlaat beneen transitoire ci nguur. waaw semaine bi ci topp ñu fusionné ci Pastef def congrès def meeting. kon donc carte gi dañ koo baatarewaat. kuppaat ko. kon bëri waan na lu ñu ci mën a jàngat. waaw li njëkk mooy fusionné bi moom nit ñi ñëw. ci Pastef. ku mel ne Pape Sow maire Sangalkam. tey bu joxoon loxo Jomaay tey. Jomaay def ko ministre tey. mu téye loxoom jox Sonko. Damboj. waxuma ko de daam gëj naa koo dégg. mais xam naa ci information ne Jomaay dénk na ko ab ministère mën naa wax sax ministère ba. mu ne ko duma ko def. mu gàntal ko. dem ànd ak Sonko dugg Pastef. noonu laa ko mën a toppee may mun a Bousso Aïda Mbodj Habib Sy ba ni mu jeexee loolu nag maanaam politique la. mooy benn mooy démocratie bi nekk Pastef. waaw loolu Sénégal xamu ko woon daanaka boo xoolee parti démocratie ba nekk ca États-Unis ak libéraux ya fa nekk nañuy doxe parce que foofu la ñu yegg si parce que tey jii balaa ñu koo xam nag ñu dem ba Sonko nekkatul président Pastef daa Mbodj mii tey bu mënoon a convaincre coordonnateur yépp tey Sonko moom mën naa ñëw nekk président Pastef Alaaji Malick Gakou tey bu mënoon a convaincre coordonnateur yépp maanaam campagne leen ñu mën koo fal bu 600 yi Sonko jeexalee moom mën naa ñëw nekk président Pastef kon bokk Pastef bokkut ak parti yi fi nekkoon nga xam ne yow boo ñëwee bokk ci parti bi maanaam ab booy rek nga fi mën a doon waaw da ngay topp boo demee ba mu kii maanaam kuy toppee rek waaye mënoo moo sa ka waane bay reefe toppee waaw tey man mën na maa dem jënd carte Pastef di reefe bis ñëw maanaam coordonnateur yi ne ma sëñ Bara yaa jiite parti bi mën naa koo reefe Assane Mesere mën na koo reefe saa njugu mën na koo reefe suñ ñëwoon tey bokk ci biir parti bi loolu nag bokkut ak kon parti yi amoon ci Sénégal bépp parti boo xam ne benn parti boo xam ne ka ko yor maanaam pare na benn militant arriéré wu tey ñi dem élection moom mu gañe ko li tax Sonko nekkoon candidat moom képp mooy menn moom la ñëpp gëm nga ñëpp wóolu amul beneen keneen ku maanaam ku mën a yaakaar ne mën ngaa convaincre ñetti coordonnateur pour ñu topp la mais Diomaye mii bu ko wóoloon ne tey xaaju coordonnateur yëpp mën na leen a convaincre ba bu ñëwee nekk candidat ñu watee ko mu nekk candidat keroog da ko wóor ne kenn gëmu ko fa moo tax mu tàyyee bokk loolu nag moo wutale Pastef ak parti yeneen yi te ci des na tuuti xam nga fi mu ne nii da ngay gis ne bu élection présidentielle jotee ci États-Unis li ñuy lijjanti mooy kan moo gagné ci démocrate yi ca parti ba ak kan moo gagné ci libéraux yi ca parti ba ki gagné foofu da lay wóor ne boo muytul mooy nekk président de la république fi mu ne nii des na tuuti nag Pastef yow boo bokkee ci biir parti bi li ngay jéem a def mooy fexe noo convaincre waa parti bi di doxal pour parti bi bu congrès ñëwee nga mën a nekk président parti bi ndax da lay wóor ne ki doon président Pastef rek moom la sénégalais yi di tànn foofu la États-Unis toll foofu la Sénégal jëm moo tax maa ngi ñaan ndaw yi ñi nga xam ne dañ fiy nekk nar a dem ministre de l'intérieur li wuti parti ci mouvement di sonal seen bopp ñëw leen ngeen dugg Pastef bu ngeen amee xam-xam tey Bassirou Kébé bi ñuy falu man xawma ko woon yow xamoo ko woon kenn xamoo ko woon tey mi ngi nii mën naa progresser tey bañ na Bassirou Kébé tey moo remplacé Sonko ci parti wala moo remplacé El Malick Ndiaye moo tax ñii nekk fii nar a wuti parti di wëndeelu fii di sonal seen bopp ñëw leen Pastef mooy parti bi am démocratie mooy parti bi am dëgg mooy parti bi am njub mooy parti bi am xam-xam mooy parti borom xam-xam yi keneen ku ko woon gannaaw perte nga te xool leen ñi ngi jàppee woon dara bi ñu ko wanee gannaaw dañoo seeni fayda gën a génn bañ perte kon ñëw leen bi ñu demee ci congrès bi tamit jëfandikoo nañ texte parti bi mooy wate nañ Sonko gagné maanaam 100% bulletin bi nga xam ne moo doon concurrence ak Sonko mooy bulletin balance sax gisul kenn keroog loolu nag li muy wane mooy Ousmane Sonko ñi mu jiite tey nga jiite ñu moo gën a yomb tey ma jiite leen Sonko nag dañ ko ne tey nga jiite ñu ñëpp nangul ko parce que 500 nangam commune wax dëgg yàlla am ci ñoo xamante ne maanaam am na lañu la jàppal ba jël bulletin balance bi sax waroon naa mën a nekk nag kon da nga xam ne Sonko vraiment njiit dëgg la ñi mu jiite tamit nangul nañ ko te xam nañ valeur am te itam parti bi Sonko yoru ko ci yaama neex waaw parce que tey yaakaar naa ne ña doon wate ku ci wate woon bulletin balance dañuy yëg ne 10 bulletin balance am na mais duñ xam kan la ci kon bu doon yaama neex la ko watee la ko yoree dina am ñoo xam ne foofu lañ koy manifester ne ko neexooñu mais ci démocratie la Pastef di dox ñëpp nangul man nag am na lu may sàkku ci parti bi loo xamante ne bëgg naa ñu def ko mooy gardien de la révolution nañ ko def ci boole ko ci statut parti bi bu Sonko nekkatul président parti bi mu jël poste gardien de la révolution pour président bii ñëwaat moo xam El Malick la moo xam Birame Souleye la moo xam Bassirou Kébé la moo xam Ayib Daffé la président bi war a ñëwaat saa bu nammee jalgati benn virgule ci liñ taxoon Pastef jóg su boobaa gardien de la révolution mooy intervenir ci moom loolu maa ngi koy ñaan ak yeneen textes yu bari yoo xamante ne nañ ko seetaat ci biir parti bi yoo xam ne nañ ko defaraat bari na yu ma ci xalaat yoo xam ne xëy na du xaj fii waaye danaa ci ñëwaat bu dee nag ñi nga xamante ne nanguwunoo dem ca Diomaye man damay wax ne képp ku am expérience politique ku mel ne Habib Sy tey wala Aïda Mbodj maanaam xam am expérience politique wala nga am carrière politique ñaar ñooñu rek am ko am carrière politique wala nga am ko am expérience politique ñaar ñii ma la wax nag doo ci daje kenn koy topp Diomaye barke Sëñ Tuubaa li tax mooy
Bassirou Diomaye maanaam bu doon car rapide la damay wax arrêt Diomaye soriwul. arrêt Diomaye soriwul waaw fi ngay yéege doo fay fukki dërëm te bala ngaa toog ñu ne la wàccal arrêt Diomaye moo jege. moo jege waaw te politique bëggul arrêt. waaw. xam nga dundu doomu aadama gi li tax soxna bu mi mën a def lu bari. bu doon daa judd yàlla ne ko booy am 60 ans kenn ku ne boo juddoo yàlla indaale facture yi wax la kañ ngay dee. soxna bu da nga may bëgg a jël tabax kër ne jëru ko naa ko bàyyi te di naa ko fi booy waajal am doom ne waaye doom ji bu fi juddoo ma xool 30 ans lay am man non non calcul boobu ngay def mooy tax doo liggéey. waaye nguurub Diomaye it maanaam boo yéegee moom boo yàggee ba yàgg 200 la. mënoo jàll te loolu li koy firndeel daa bari. benn Sandiogou Diomaye bu fekkee dafay yaakaar deuxième mandat wala ñu ko koy wutal. dañoo wérut wala dañoo politigul. Ablaye Wade. PDS ñoo ko fal. PDS bi ko faloon bàyyiwuñ ko. te pourtant bi mu waree dem élection 2017 deuxième tour. dafa changé carte électeur u sénégalais yi. muy benn. jaxase carte gi lool ba kenn amatul carte. daal di dem Idrissa Seck mi ko naroon a daaneel mu nax Idrissa Seck ci politique ba Idrissa Seck fuuti. loolu moo ko may mu jàll. nga xam ne dafa téye mbooloo mi ko faloon. ba noppi jëfandikoo ay levée. pour mën a nekk deuxième tour am deuxième mandat. Macky Sall. APR ak Benno Bokk Yaakaar ñoo ko fal. président bi mu faloo APR googu mi ngeen ñoom mu téye. pourtant dafa jëfandikoo levée mooy dafa toppandoowaat Ablaye Wade ci sensé carte d'identité nit ñi. jaxase carte gi bañ naan na récépissé yi wateeg lu ne wax nañ ko fi élection yooyu. yemu ca mu def parrainage. pour tëj ñi nga xam ne maanaam dañuy bokk bañ du ko jóg bokk parce que da doon bañ ñu sot ko deuxième tour. li nga doon xalaat bu ñu demee deuxième tour ñiy dem duñ ko mën a sotoo. ñetteel bi mooy ñi nga xam ne mënu leen a téye ci parrainage. muy Karim ak Khalifa mu téye leen ci dóor leen ay justice maanaam ay décision justice ba mu mënatuñoo bokk. Ablaye Wade bëgg a ñëw nekk candidat PDS mu def loi boo xam ne ko am 75 ans dootoo bokk. maanaam Macky Sall téye na Benno Bokk Yaakaar téye APR ba noppi jëfandikoo beneen levée pour mën a dem deuxième mandat. gis nga li ma la wax. Diomaye nag mbooloo mi ko faloon. maanaam téyewu leen te amul benn levée bu mën a utiliser. ci yi ma wax mënut a defar carte électeur. mënut a tëj ñi ko war a remplacer. mënut a téye ñooñu am parrainage. te ay lewen neuf bi yàq na. daan diw du bokk. te mënu leen a nax lal Ablaye Wade amoon ci Idriss Seck mooy nax leen ba yàq leen. léegi kooku noonu maanaam buy xaar deuxième mandat fan la koy jëlee moo tax Diomaye miracle bi dajee ba mu nekk président de la république. miracle boobu ba téeméeri at ci kanam lay répété waat. mënut a amal billaahi mënut a nekk moo tax moom tëggum ndinding simiñ la. neex benn naqari benn moo tax jërul sonn. léegi nag Sonko nag moom fi ngay yéege xam nga ko. waaye xamoo fay wàcce tey dàmboo ci Sonko mën naa toog. mu doon DC ministre premier ministre ba doon lu ne. keneen ak keneen noonu. léegi looloo tax ne yéeg ci oto Sonko. moo gën a baax moo gën a dal xel looloo tax gaa ñi yéeg. parce que opposé wu xaw naa metti mais fa nga yéege ma nga nee arrêt baa nga nee. bu dee Diomaye nag nguur gi neex na waaye fa ngay wàccee nga nee. soriwut te bala maa dee nag. ñi yéeg ci mag Diomaye it koo ci dégg nag. du la wax damaa gëm Diomaye. day wax intérêt supérieur de la nation. intérêt supérieur de la nation du li ñuy wax. intérêt supérieur de la nation mooy bu fekkee nit dafa ñëw ci penc bi. bëgg a ray kóllëre parce que Diomaye dafa bëgg a tër kóllëre ak góolute nit maanaam kóolute la bëgg a tër ci penc mi ray ko. léegi yow nooy amee xarit wala lu mu mën a doon mu maanaam mu dox jëm ci tànki wor nga ne intérêt supérieur de la nation mooy jàppale ki wor loolu kay du intérêt supérieur de la nation. intérêt supérieur de la nation mooy bu ngeen dee ànd yaag soxna bu demee bay doxee tànk yoo xam ne arrangé wul penc mi mooy di wor ak di saxal ci penc mi ñàkk kóllëre nga ba ko noonu la demee léegi nag bu dee ca bis ba nag moom man wax nga ma léegi man bis bi wax dëgg yàlla kontaan rek. kontaan xam nga maanaam bisub bégte moom du bisub maqar. boo ñëwee fekk militants yi toog dafay def ay da nga leen di kii rek galvaniser. ñu kontaan maanaam yëngu. loolu la moo tax ma def ko noonu. moo waral tamit am na lu ma ci bëgg a dugal tuuti rek. wala baax na. waaw léegi bon parce que dañuy ñëw léegi après action bi dafay ñëw léegi ñu ñëw ci nañ kii rek parce que dégg nañ Bouba Ndour. daanaka Sonko mi nga xamante ne dafa xaar bañ ko bay dem di soog a wax kees fond politique yi. waaw noo jàngatee kàddu yooyu Bouba Ndour yëkkati. waaw loolu mooy manipulation ci laa doon bëgg a ñëw sax. gis nga bi ñu defee suñu meeting boobu. def maanaam 72 heures yi. man ba ma juddoo léegi ab congrès. dama koy dégg rek. congrès 96 la congrès bu mel congrès ga joon Sénégal ñeneen ñëpp dañuy tax yëngal ñi naan congrès. mais congrès pur 96. ca congrès sans débat ba PS defoon. ci laa ko te loolu fàttaliku ma ko man dama koy dégg rek. bu dul loolu maa ngi doog a gisaat congrès te congrès boobu. parti pouvoir a ko defoon. te bañ defee congrès ba noppi seen parti daa tas mais congrès bu réyee nii opposition def ko ba noppi parti bi amul ko bind texte sax di ko ŋàññi. ñiy wax ci politique ci loolu lan waroon a wax. mais bi ñu xëyee lan nga gis manipulation Cheikh Diba fay na bor ba maanaam loolu la journal yu bëri titré. léegi Cheikh Diba fay bor xam nga ñaata la bor fu lan la fay. 50 millions 50 milliards. congrès bi 72 heures yi li xew lépp. ak Cheikh Diba mu fay bor 50 milliards lu ci gën a nekk actualité nag ci politique nañu waxante dëgg rek ci Sénégal. waaye mooy aada yi nga xam ne dafa amoon ci nguur gi. mooy jëndi journaliste
boo xoolee ministres yi ni ñu ñëwee di def ay passation de service andi seen i tama andi seen i géwal da ngay xam ne nag vraiment Sonko dem na rek parce que Cheikh loolu man Omar gi xam nga ci suba rek laaj naa la ko est-ce que mas ngaa gis ci Sénégal maanaam journal bu ŋàññi Cheikh Diba mas nga koo gis man de mosuma kaa gis kooku mas a gis na ma ci dimbali waa léegi Sandiogou nan ngay nekk am ministre waaw yor nguur waaw di ko doxal waaw maanaam te benn journal waaw du la ŋàññi benn journal du la ngaañ mosuma ko gis loolu lan la loolu mooy pratique gu Amadou Ba nekk na ministre ba bàyyi ba nekk premier ministre ba bàyyi tiitaru journal bu attaqué Amadou Ba musta am waaw bu dee nag pratique gu Amadou Ba yooyu la Cheikh yor Cheikh Diba na jomaay waaj waaw parce que Amadou Ba moom demoon na ba nga xam ne ministre yi Macky Sall yi waaw Amadou Ba la ñuy gën a déglu ci Macky Sall parce que moo yoroon kii bi budget bi moo yoroon kii bi levée bi day fëgg rek mu ñëw moom lañ gën a déglu man am ministre bu Macky Sall nettali na ma ne ma suñ masaan war a def conseil des ministres ci suba si fajar Amadou Ba damay woo ne ma looy bind tey ma wax ko mu orienté ma ci li ko neex ñu dem nga xam ne Macky Sall day toog yaakaar ne mooy organiser conseil des ministres fekk Amadou Ba koy organiser ok pratique boobu nag bu fekkee moom la sa waay yor nag na jomaay waaj parce que man wax dëgg yàlla jaaxal na man nan la ñu mën a defee 72 heures ñu xëy suba fan nga mën a jaar yow ba fay ab bor boo xam ne 50 milliards képp la journal yëpp dem tiitare ji Cheikh Diba fay na bor ba te musuma gis te ci loolu laa ne remarqué ni kii journal yi bi ñu ko attaqué kon dama jàpp ne pratique u Amadou Ba rek la yoraat léegi nag mooy lii Bouba Ndour def mooy manipulation yow Ousmane Sonko dafa falu bi muy falu 2024 fekk na fi ab budget fekk na fi ñu wate budget ba pare budget boobu dafa am fond politique Sonko bi ñu faloo Ousmane Sonko gi Mari Sagna nee na septembre bind na président de la république ne ko nañ dindi fonds politique yi te pourtant suñu programme ñun dañoo waxoon ne bu ñu defee ñaari at ci la ñuy supprimer fonds politique waaw bi Sonko di wax nañ dindi fonds politique yi amaguñ at jomaay tànkam lu ko mu continuer ci ak moom di xeex ba mbir mi jomaay wax ci kaw mu ne bu ci jomaay waxuloon ci kaw ne man du ma ci wax waaye comme wax na ci kaw nii la mbir mi demee maanaam wax googu mu wax ci fonds politique moo tax ñu dàq ko léegi Bouba Ndour nee na day attaqué koo xam ne dafa falu ci ministère fekk fa fonds politique di xeex fonds politique boobu ba ñàkk postam maanaam moom lay attaqué naan ko lu mu ko bëgg a layee mooy nee na da ngaa bàyyi bay dem doog cee wax waa Sonko ko waxoon da ngay dem moo jaaxal jëpp ba mu ne assemblée Sonko kay moom demut woon daa waxoon kay waaye moom xamut woon ne day dem ba mu waxee ba génn non ba mu waxee ba génn bay dem la ko jomaay woon ne ko tey ngay dem kon kay Bouba Sonko nan la toogee bay dem doo ko wax ak nan la ñuy attaqué koo xam ne daa xeex fonds politique ba ñàkk ci nekk premier ministre nga ne ko yow moomu nag lay attaqué waaye jomaay mi tëdd ci 8 milliards am xaw ma 9 milliards am kooku moom na rees ak jàmm loolu mooy li xew d'accord gis nga Sandiogou joxal son bu après waaw foofu laa koy jeexale gis nga Sandiogou réew mi dañoo bëgg a wutal Sonko ab citoyen spécial Sonko daal jàng ba am xam-xam ñu xëy raje ko dagan na ci Sonko jékki-jékki yanu say barrière ñëw ba buntu këram barricade ko 2 mois yi moo ki doomam ñu nekk ca biir garaw Sonko la sëñ bi maanaam dañoo waxoon ne nañ xeex fonds politique nañ ko xeex nañ dindi fonds politique bi bañ dàq la ci maanaam loolu dagan na ci Sonko daal nañ ko dàq ndax warut a wax ci fonds politique dama maanaam ñëw ci assemblée nationale suspendre sa mandat député mën naa nekk waaye bu dee Sonko la bu ko bëggee jëlaat bu mu ne loolu la sëñ bi xool leen li xew nii fi mu ne nii maanaam opposition boo xam ne au lieu ñu def opposé wu ki ñu dénk seen réew mu yor décret bi di jël ay dogal ci seen kaw déedéet pare nañoo dem lëkkaloog moom maanaam pour opposé wu président assemblée opposition bi yëpp fi ne nii doo leen gis ñu opposé wu jomaay pare nañ pour lëkkaloog jomaay maanaam opposé wu président assemblée léegi loolu boo bëggee xam dëngaay bi rek mooy Sonko mu demoon ci Macky Sall mu koy jox xaalis muy lekk di wax ci Macky Sall lu baax waaye dégg di attaqué Mame Diop maanaam loolu donc la opposition bi dem maanaam di opposé wu président assemblée nationale kon Sonko dañ ko bëgg a def citoyen spécial man nag loolu moom moo ma jaaxal macha allah kon léegi